أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ndokkeel. yàlla nangul suñu jaamu yàlla yépp, yàlla na ci yàlla jaare teggil ñu bakkaar yépp, faral nu ko, defal nooy xéwal yaatu, xiruñ ci jaamu ko tey wéy ndigalam tey bàyyi ay téreem ci barkeb sëriñ bi. noo ngi yëkkatiwaat kàddu goo xam ne nun jullit yi dañoo waroon waxtu wu nekk nu di ko yëkkati di fàttalante suñu biir li ñu fi indi te bàyyi nu fi mooy jaamu yàlla. waxtu wu nekk nag war nañ koy fàttalante suñu diggante, bis bu set waroon nañ koy def, buñ ko mënul weer wu ne mënoon nañ koy def, buñ ko mënul nag kon at mu nekk nag war nañuy daje fàttalante suñu biir li ñu fi indi te mooy jaamu yàlla. li ñu fi indi nag ñaari xaaj rekk la. benn bi mooy alaaxira ji ñu jëm ak àdduna ji ñu nekk. alaaxira ji ñu jëm àdduna bii lañ koy waajale, bu àdduna jëmut nag alaaxira du jar. kon mënee su na sàggane àdduna ngir mooy jaarukaay bi ñuy fàggoo ngir jëm ëllëg yowmal xiyaam ngir am fa ngërëmul yàlla. kon dañuy waxtaane diine ji waaye waxtaane àdduna ji itam nag. diine ji moom lan ci daan wax rek lañ ci wax ba léegi. moom day bada al islaamu xariban fa sa yowdu xariban fa tuuba lil xoraba. lislaam day ci tumuranke la fi ñëwee woon, mbooloo mu néew doole, wante day dem na ba am doole, waaye mel na nag dana delluwaat ba néew doole. waaye su boobaa itam nag ñi néew doole te gëm lislaam ànd ak ñoom ñooñu rek ñooy texe. ni nga xam ne ña ko taxawaloon nañ néewoon doole ñoo texe, ñi fi des itam bu ñu ànd ak lislaam ñooy texe. kon lu lislaam néew doole ña ànd ak moom rek ñoo nekk ci dara. kon nag tumurankeeg lislaam bu mu tax kenn defee ne am na luy wàññi ci lislaam wala dara dana ci xew, déedéet. tumurankeeg lislaam nag doomi lislaam yi ñoo ko teg, kenn teg ko yàlla kat lim ñu mën a lépp def na ko. ndax adduna bii nu ne ñetti milliards yi fi nekk 1,8 milliard yi ay jullit lañu, te lépp ci xéewali yàlla yi jullit yi la ko jox. kon suñu toogee ba tumuranke la leen tax a tumuranke ci seenu ñàkk pastéef la, waaye du lu bàyyi ko ci yàlla. kon mi ngi nii li xew mi ngi xewati ba léegi rek. yaman ngañ leen daan wax ba léegi Arabie Saoudite da ngay dal ci kawam ak ñam àndal, jullit yaa ngi toog di seetaan. wante bi ci gën a métti nag mooy Palestine. koor gu jot ñu bon ñooñu dañ song suñ jàkka ju tedd jooyee, rey jullit yi, gaañ leen, jàpp leen, jullit yépp ne cell. dara gënte metti loolu. li lislaam toll ak ni ñu amee doole, mel réew mu ndaw moomu di ay jullit, ay saay-saay di leen saay-saay suba ak ngoon, jullit yi ne cell, mu déggoo ci kenn mennam Erdogan nga ci dégg. yàlla dëgëral ko. ndax kat moom dong laa gis ne bu lislaam jaaxle mu yëkkati kàddoom nangu caa dox, nangu caa wax, waaye ci des ñëpp kenn ni nangoo yëngutu. ma jàpp ne nag loolu ak doye di mënu koo mag nag. ndax bu fekkoon ni européens yi def ba nekk benn, ni Amérique nekk ba nekk benn réew, su ko jullit yi defoon ñooy ëpp doole ci àdduna. ndax li tàmbale ci sowu ba ca penku, réew jullit yi dañu jàppaloo benn par benn ba ci Arabie Saoudite. waaye gis nga ko nii rek lay demee. yàlla nag moom li muy def na ko ba noppi, li ci des ñun la dese. inna allaha la yuxayyiru ma bi xawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim. yàlla de moom du soppi mbir, yow yaay jéem a soppi ko, yàlla fekk la ci dimbali la. kon nag ñun nii la ñuy dundee. nañ bàyyi tubaab yi war suñ kaw rek, lu leen neex nañ ko def. bëkk démb Danemarkien boobu nekk Suède, bëkk démb la taal ab kaamil ci kanam àdduna ñëpp di seetaan, kenn waxu. kon tumuranke googu duñ ci jóg, waaye noo ko teg suñu bopp nag. wante loolu dafa sori. ñu ñëw ci suñu réew mii waxtaani diine ji, waxtaani politique bi. te bu ma waxee politique bi
wax naa président bi wax naa assemblée bi mu yor wax naa justice bi mu yor wax naa doctoram yi mu yor wax naa takk deram yi mu yor waaye ñi nekk ci wet ga di leen furli itam mooy journaliste yi ñu àndal wax naa ñëpp diine ji de Sénégal gii julli yi ci boppam ñoo bëggul diine ji ñoo ko fonkul ndax xam nga am na ñu wari démb am ñu wari tey te fi ne loolu lépp moo naa ñàkk xam nañu woon yoon wi nga xam ne mën nañu cee jaar ba julli nekk benn te yëguñu li ñuy def seen bopp la ñuy gën a néewal doole ndax li wér te wóor mooy ñi fi nekk ay tubaab ba leen yar dañ leen a ragalloo diine ba ñu ragal ko ba waxtu wu nekk luy xeex diine la ñuy def ñoom julli yi seen bopp nag ñu wàññeekuwaat nag di xeexaat seen biir te dara warul ko lu may bëgg àdduna bëgg aw tur bëgg daraja bëgg alal dong la waaye xam nañ nu ñuy def ba ànd ndax nag lislaam yàgg na fi la ko doon doxal baag si fii su fekkoon ne jaar nañ ca yoon woowee kon ba léegi ñëppay àndandoo waaye gis nga pàccaan yi saa bu mbir mi ñëwee kenn ku nekk jéem a wane sa bopp ba ne maa ngi nii te jubloo ca yàlla du yàllay kese xam nañ ne du yàllay kese waaye li muy jur nag mi ngi nii rek mooy dañuy nekk ci réew mi duñ ci am benn baat rek kenn ku nekk topp ci gannaaw kenn di daw di xaaraan topp ci gannaaw ñu di la mosal ngay tappalee ak dugg ci ay lixóor te dara warul ko lu may bëgg loo am dong lii de war nañ koo xoolaat bu baax a baax 95% ci réew mënuñoo fexe ba am fa benn baat mënuñu faa dogal dara te ñoom ñoo ko teg seen bopp nag ndax ñoo nanguwut a ànd ñàkk nag ko ànd gi yépp nag du ngir yàlla ne kenn ku nekk da ngay wut sa darajay bopp loolu leer na yàlla dimbale lislaam yàlla taxawu lislaam di tumuranke na lool taay doom ak ko teg rawati Sénégal gi politique bi président bi fi ne nun de wax naa leen bokkuma ci ñi ko contre ndax ci ñi ko doon fal laa bokk te nëbbu mu ko woon newoon naa fii daaw ne président bi ab liggéeykat la ñu bari lañ ma ca faye mooy dañoo wax ne suñu fal dañ ko jox ab directeur ma ne alhamdulilah ay buñ ma ko joxoon ba ma war ko ba wuti tool yi ba sama nag yi ma yor ak mbaam yi ma bàyyi ko bàyyee kon ngeen xam sëñ daara bu yor ay toolam yor daaraam sëñ ji léegi nii dem di bay ci àll ba war takk ay sareet war ay mbaam kay bëgg président bi joxoon ab directeur fii la koy jaarale ci kanam mbooloo mi war ko dem ca toolam yi bay wante day def nit ki da ko waxal rek dëgg liggéeykat la nun gëm nañ ne liggéeykat la mën naa liggéey fenn fu ne loxoom a nga fa wàllu liggéey bi kontruñ ko ci dañ koo kontar ci ni muy politique bi lañ d'accordut ni muy politique lañ d'accordut politique boo xam ne bii da nga koy def ne seen kilifa ga Machiavel la mu waxoon ne alxaayatu tubarirul wasila loolu lañ d'accordut alxaayatu tubarirul wasila maanaam mbir mu nekk boo ko bëggee daal fexeel ba àgg ca rek yoon woo mën a jaar ba àgg ca baax na loolu nag d'accorduñ ci moom loo bëgg lu ne noo ca mën a àggee rek baax na te gis nañ ne nag mooy seen doxin ñoom mbir muñ dëgmal mu nekk nuñ mën a def ba àgg ca danañ ko def te duñ ci rus kenn duñ ci ragal kenn duñ ci bàyyi xel kenn dañ jàpp ne sax nit ñi yor ñu ay xel yu leen di xool loolu lañ ko contrer te loolu dañ koy contrer boobu àdduna tukki nit ki dañoo wax ne fa nga jëm yoon woo fa jëm jaaral ci yoon woo ba àgg fa ba àggee da nga am ndam waaye fu la neex fétal fu la neex jaar ba àgg fa ngay àgg boo fa àggee tam liggéey bi nga liggéey lépp yoon wi nga jaar moo koy suul ba kenn du gisati loo def kon président bi noo ngi koy wax mu delloo si xelam parce que bañ toogee ba léegi jikko yii ñu gis ñu jëmbat ci doomu aadama yi bu ci màggee boo liggéey gi si biir ku yor réew mi da nga am problème ndax nañ xam ne lii ñuy def kat du politique de politique moo bu dee lii moom ñëpp a ko man kenn ku nekk man nga fexe bañ teg la ci kaw jox la doole ji nga jëfandikoo ko ni mu la neexee loolu du politique loolu ñëpp a ko man kon dañoo bëggoon mu del ci waat xelam am na ci doxin woo xam ne bii day tax nga defee nit ñi dañ laa bañ fekk nit ñi bañ la contrôle la mais yoon wi nga jaar moo tegut ci yoon te am na ñoo xam ne ku jaarut ci yow mënuñu ànd yow kon na del ci waat xelam xam ne nit ñi bañuñ ko mais yoon wi mu jaar nag baaxut député yii xam ngeen ne daaw ak ren rek gis ngeen ni mu demee député yi yëwuñ ne nit ñee leen fal
nit ku la fal ba yóbbul fi barab ngay wàññee ko di xulóog moom di saagaanteeg moom di wax ay ñaawteef jëme ci moom te moom moo la fa teg te gis nga loolu ñuy wax lépp gëmuñ ci dara kuñ ci fayutoon benn salaire ñaari yoon ñett nga daal di gis léegi mu daal tàmbali génnewaat beneen jikko bokkut ak ba mu doon wax. kon député yi nañ xoolaat ni ñu leen di tànnee liste nationale yi lañ war a bàyyi dañoo war a bàyyi nit ñi kenn ku nekk arrondissement ba nga nekk département ba nga nekk région ba nga nekk ci commune ba nga nekk nga ñu fal la fa ñoom ñi nga xam ne yaa dëkk ak ñoom ñu xam la ñu tànn la fa ba wóolu la fal la yebal la ci assemblée boo demee am na loolu boo ko fa waxee wallaay boo ñibbisi da nga wax li gone yi wax naan bu ma demee lu may wax waa koñ ba waaye ginnaaw nag yow ci liste bi dañ laa jàllale noonu rek xamul sax ñi la fal ñan lañ loo neex da nga ko def waaye bu fekkoon ne yaa koy fal fii mu dem assemblée bu ngoonee mu ñëwaat ñibbisi fii te fi lay dëkk ak yow am na loolu du ko ñeme waaye ni ñu leen di fale nag moo tax ñu ñeme li ñu ñeme parce que dañuy naan kenn faluma président moo fal te ki fal président moo fal député te député dafa am solo ndax loi yi ñu lay tëralal moom moo koy tëral te gis nga loi bul defee ne loi yoon la de déedéet loi dañ koo tëral noonu rek mais yoon nag day jub yoon mooy lu jub luñ tëral nag lu la ne fu la neex xàll ko ne aw yoon la tey jii bu la neexoon tey jii nga daal di wër léegi jaari Tambacounda jëm Ziguinchor waaye nag yoon wu jub bi mooy da nga jaar Farafeñe continue loi bu leen defee ne mooy dëgg loi luñ tëral la noonu rek mais yoon nag mooy lu jub li su fekkee ne nit ki jubut nag mu la tëralal lu baax te boobaa ci problème ngay dëkk kon député yi xoolal leen seen bopp attekat yi yéene ne ñu ay yàlla yu ngeen dox ci kaw suuf waaye bis dana ñëw ngeen dajeek yàlla ba de wa kulluhum aati yawmal qiyaamati farda wallaay ku weddi loolu yawma tubla saraa'iru ku defee ne maanaam loolu du am nañ xaar yëf yaa ngi suñ kanam loo fi atte te du dëgg atte boobu da nga ko attewaat ci kanam yàlla attekat yi ñett lañ ñaar ñaa nga sawara kenn ki nekk aljanna ki xamut tey atte dana dem sawara ki xam ba noppi di atte aw fen dana dem sawara ki xam dëgg di atte dëgg nag kooku ma ngi ci yoon noo ngi leen di waat ngeen dellu si waat moom de bu ngeen doon ay malaaka it moom de lu coow li bari bari fii la ñuy toog rek c'est dañ ne woon moom de duñ def aras fii la ñuy toog rek moom de boo demee aras ba ñëw itam boo dikkee boo waxee lu dëgg nu weddi ko rek kon dellu si waat leen takk der yii xool leen ni ngeen defal moom de gis nañ dóor ak wéq ak torture nit ak toraxal ko def ko lu neex rek ngir lan ngir der gi nga takk ak solde bi mu lay fay te der gi waajoo ñu ngay dóor moo jënd der bi moo lay fay solde bi te buñ la ko noppi woon a fay balaa suba nga dellu siwaat ci rang yow kooku ngay dóor noonu loolu mu la fay noonu bu la ko fayutoon léegi tey balaa suba nga xam ne gëmoo gendarmerie gi solde bi ñu lay fay moom nga gëmoo police gi béréb boo fi dem nag fekk àggagu ca kilifa ga koo ci dañee rek dalay ñàkk kersa waaye li ci ëpp nag soo demee ci kilifa ga da nga fekk muy ku baax kon nag ma jàpp ne kon ci yëf yi ci yar bi la ndax li ci ëpp nag foo fi dem boo àggee ci kilifa ga moom fekk muy ku baax waaye diggante fi ngay duggee ba ngay àgg ci kilifa ga ne lu bon lu ne ma na ko fee def ba ki demu am naa koo xam ne ci dañ ko jàpp ci wataam ma ñëw di ko tinu waaye gendarme ba la ma wax sëñ bi daanaka aw saaga la rek nangumaa déglu bi mu ko nekkoon ne la jox téléphone bi dafa lànk te la ma ci gën a reeloo nag yàlla day def ne looy def ne ci saasel la ko yàlla y wan rek ki ma àndal mooy njaatigéem ci gendarmerie maa ànd ak moom bi nga xamante bi wax na loolu ba ma ne nañ dem te waa ji kat ci lu gàtt lu tuuti la ko jàppee waa ji ne ma xaaral ma xool ma ne ko déet bàyyi ko mu wàcc daal di koy wan kartam daal di koy wax li mu doon daal di ne ko nag ma fekk barab sàngam xam nga lu waa ji defa bi waa ji duggaat ci wate mu sëggam ne ma sëñ bi boo waxut làmbaay ñaaw de ma ne ko xool ma lii kon nga xam ne li muy def lépp moo ko tey boo waxut làmbaay ñaaw ah gis nga nañ dellu si waat xam ne noo bokk réew mi kenn mënu fi kenn nit ki la teral jox la soldu jox la ngànnaay jox la yat jox la fetal nga wàññee ko nag di ko ca dóor loolu du jom du gor nañ teg yëfi ci yoon docteur yii seen métier mi day métier moo xam ne mu noobal la nit koo xam ne dem na mu mënut a jaamu yàlla nga delloo ko ci sagoom ba muy delluwaat di jaamu yàlla lu mu amati jaamu yàlla kooku yàlla dana lay séen sa wàll loolu rek jar na takk sa digg bu la kenn fayutoon nag loolu jar na ko waaye ab taal boo fi dem
feegaa gugoo ci kilifa ga ñi ngay dajal ci buntu bi dañ lay maltraité di la def loo xam ne lii maanaam da ngay mujj mer ba boo sàgganee da ngay génn far dem faatu benn yoon rek mu jeex. dem naa fii ci hôpital bien waaye seetee ba noppi xam nga lu ma waxa ne ma sëñ bi da ngay wàññi sa ndey yor te man ñàkk a lekk tax ñu yóbbu ma fa mu ne ma da ngay wàññi sa ndey joor jox ma rendi bu weer ma ne ko ah yow de bu ñëpp mën a ne man maladie faatu change rendi bu weer. kon gouvernement bi na dimbale médecin yi def fay jumtukaay yoo xam ne yi nit ñi dañ ci mën a faju su loolu amee nag ku liggéeyut nekk sa clinique nga fekk ko fa nag rëq ndigam boobaa kenn du ci wax. politicien yi walaay ab politicien moo ñàkk jom boo koy def gisal politicien xam nga ne waxoon naa leen fii ne leen ay waa contournement lañ maanaam ñi ngi ci saxaar bi waaye bu ñu jubee dëkk bi ñëpp dañuy wàcc wër dëkk bi karaat saxaar ga ca kanam ba ma leen koy wax seetlu leen koon waaye xoolal wati bi jàll liste parallèle yi ngeen gisoon ñëpp génn ñëpp wàcc wuti seen liste bi ñu amee liste yi ba noppi fi ne ñëpp delluwaat nañ ca yëf yi xam nga ñi ñoo mën a wor ànd ak nit ki wax ko li nga ko wax ba mu gëm la nga ànd ak moom ba mu gëm la ba jox la baatam nga wàññeeku waat nag lam doon bañ nga dem yóbbuwaat ko ci te sañu ko bañ. waaw nun nag kan la ñuy gëm nun nguur gii nuy xas ñoom la ñuy gëm wala politiciens yi nga xam dañuy wor nun diggante bi kuñ ci war a jàppale man de bu ma leen jàppale nguur gi fi nekk laa jàppale ginnaaw ñëpp ay wor te moo yore doole ji kon de moom laa jàppale ndax politiciens yi gis ngeen seen wor yi ni mu toll koo ci waxal ku ne la wax du dëgg koo ci gëm nag def laa neex rek man de bala ma cee gëmati kenn da ngaa ñëw fii ba prouvé ko def luñ gis waaye kenn mënut ci wax lu ma gëm yow bëkk démb lañ la faat nga di maire amugoo fukki fan nga daal di rallier demaat ca parti pouvoir ba wowul woowu fen maanaam noo ko ñemee waxee mbooloom journaliste yi in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin yàlla leen lam leen waxoon bu ngeen ko defoon lii du am xabaar bu nekk bala nga koo jot bala nga koo joxe na nga ko vérifier fam jaar yépp ba gis ne xabaar bi dëgg la nga doon koo joxe waaye fi mu toll nii boo bëggee gis nit ku mën a fen dong gisal journaliste da ngay xëy suba ba ngoon li ñu lay wax lépp bu subaa mu weddi ko bu subaa mu tebbi ko te fen de yàlla wax na ne saa boo ko defee fen yu day génn sa gémmiñ gi dem ba aras mu yëngal ko ñu naan kooku mu ne mën a fenu diw yàlla na ko yàlla rëbb ko malaaka yi rëbb ko ñu bindal ko bàkkaar bu toll ne doju Uhud te boo xoolee de journaliste yi li ñuy wax nii loo ci gëm lu nekk balaa ngoon moo tax waxi journaliste yi fi ne képp koy nettali ku nekk lee nga nekk ab fenkat réseaux sociaux yi bàyyi leen li ngeen def bu nit waxee ba noppi nga jël wax ji dagg ko monté ko ni mu la ko neexee di ko tasaare kat da ngeen xam ne bàkkaar gënu koo rëy da ngeen góorgóorluwaat xam ne yowmal xiyaam dana ñëw te daañu lijjanti lépp réew mi président de la république maa ngi lay woo di woo politiciens yii daaw ba ren yéen ñu bëgg a rey ci ay Sonko ki Adji Sarr kenn déggatut ñépp a ngi ci fitna joo xam ne ji xamuñ fu ñu nekkee te ñun suñu yoon nekku ci te li ngeen di def lu baax taxut ndax bu fekkoon ne lu baax a tax da ngeen di fexe ba cagatu yi jóge fi carte caga yi ngeen dindi ko fi dindi fi baar yi dindi fi auberge yi dindi fi clandestin yi ngeen fi xam muy bon yëpp ngeen dindi ko waaye coqati ci loolu muy lu tuuti ngi génne ko tekk ci boppi nit ñi ñaa ngi bëgg a dee te tegu leen ko fenn bàyyi leen nit ñu noyyi li ngeen di wax seen intérêt bopp la nun du ñuy dof xam nañ li xew mun leen fee def lu kenn xamul ñëpp xam nañ ko xanaa ñàkk cee man dara dong waaye ñëpp xam nañ li xew dimbali leen doomu aadama yi ñu ngi bëgg a dee ñëpp am nañ bàkkaar te yéen a leen ko teg ngir mbir mii yéen ñi ko séq nag dellu leen seen kilifa am ngeen kilifa de yéen a wàcc seen kilifa rek waaye bu ngeen delloo ci seen kilifa rek mu réglé leen te yéen xam ngeen seen kilifa wuutu du kenn ku may Sëñ Muntaxa Mbakke mi yàlla na ko fi yàlla yàggal te dëgëral ko yéen ñi koy séq yépp mooy seen kilifa mbaa comme ci doonu sa kilifa itam sa kilifa nangul na ko kilifteefam bu ngeen dellu woon ci moom bu ngeen ci boole woon diine ji ba tey mu sotti kon yëf-yëfaan yi ngeen di gis yépp li koy sottal mooy ñi delluwaat ci diine yaraat nit ñi yaraale yarut diine bu ñu leen yaree yarut diine de jikko yu bon yi ngeen di gis yépp du ngeen ko gis boobaa kuy jiite da nga am jàmm waaye bu ngeen leen yaree ci jikko yu bon yii yéen ñi jiite yéen a njëkk am problème kon dellu siwaat leen xam ne li ngeen def baaxut
président nag noo ngi lay wax ne réew mi metti na lool njëg yi cher na nit ñi amatuñ lu ñu lekk njëg yi cher na ba jéggi tayoo nit ñi amatuñ lu ñu lekk te yaa ne ci bopp bi nag kon na nga leen dimbale na nga dimbale doomu aadama yi xool leen jàppale leen yërëm leen te jàppale leen ba ñu weesu xat-xat yi nag ñëpp sonn nañu te leen sonal mooy lii kon nag noo ngi lay woo nga dimbale doomu aadama yi yërëm leen te xam ne bañ lay fal dañ laa faloon ngir yaakaar ci yërmande noo ngi nuyu ñëpp noo ngi